mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy dooree ak jëf ju ñaaw ji nga xamante ni moom moo xew foofee ci diwaanu Matam muy benn xale bu góor buy wuyoo ci turu Thierno Sow moom nag am ñaar fukki at ak ñett lenn rek la def moo di cambriolé butigu yaayam boutique bi nga xamante ni nag waajuram bu jigéen bu ko jur moom moo ko daal di moom xale bu góor bi nag dafa xaar ba daanaka waxtuy 0 heure daal di dugg ca boutique ba daal di fay jël ab télé écran plat waaye itam yóbbaale ay meew ak ay cigarette yu nga xamante ni ca boutique ba la nekkoon ak itam xaalis bu nga xamante ni daal ci xayma toll na ci fukki junni ak juróom benn loolu lépp nag mu daal di ko yóbbu waaye itam ca ëllëg sa ñu daal di woo ña nga xamante ni rek ñoom ñoo di waa commissariat central bu Matam daal di ñëw def constat wu mbir mi moom sax ca bërëb boobee nga xamante ni ca ak ca sa nga xamante ni ci la waa commissariat bu Matam ñëwee moom itam taxaw foofu rek di ñaawlu jëf ju ñaaw ji nga xamante ni def nañ ko foofu ndekete yoo moom moo ko daal di def mbir mi nag ci ab l'enquête bu nga xamante ni waa police def nañ ko daal ci la ñu identifié xale bu góor boobee di Thierno Sow ndax nag moom sax nee nañ li ko daaneel moom moo di télévision bi mu jëloon naroon koo yóbbu foofee ci diwaanu Ourossogui ngir daal di koy jaay ci yoon bi nag lañ ko daal di teg loxo moom nag sax ca kanamu enquêteurs yi daal di nay avoué mbir mi waaye itam sax li mu xam ne rek moom moo di dafa bëggoon a jël la nga xamante ni rek moom moo di quelques biens yu nga xamante ni mu ngi ci bërëbu yaayam ngir mën a tukki bu ko defee nag mu mën a jàppale yaayam waa yooyee nag nekkul kàddu yu nga xamante ni daal dinay séduire ñii di waa police noonee sax lañ ko daal di jàllalee ca parquet ba waaye itam sax moom mii di xale bu góor boobee daal dañ ko daal di mujjee placé sous mandat de dépôt di ko toppee nag la nga xamante ni rek moom moo di sàcc alalu jàmbur ci xaaju guddi ñu wax itam ci mbiru mbër mi di Saloum Saloum moom nag turam dëgg sax di Serigne Saliou Samb jamono bii nii mu ngi ci ay guddi yu bëccëg setagul ndax moom nag jamono bii dañ ko daal di dañ ko daal di jàpp daal di ko toppee la nga xamante ni daal moom moo di trafic de drogue ndax dañ koo fekk ci moom la nga xamante ni moom moo di yamba yu bëree bëri moom nag ci fàttali sax jàppoon nañ ko atum 2022 di ko toppee la nga xamante ni moom moo di sàkku ab xale bu jigéen waaye dem trafic de cocaïne waaye nag bile yoon daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa commissariat ña nga xamante ni daal ñoom ñooy waa commissariat ñoom ñoo ko daal di fekk rek ci ab benn baar bu nga xamante ni foofee la toogoon yor marchandise boobee moom sax bi mu sentir ni que police mu ngi ñëw ci la daal di wan benn partie ci la nga xamante ni yoroon na ko ci drogue loolee nag dimbaliwu ko benn yoon ndax nag ñoom mujj na ñoo xam ne que nag moom mii di Saloum Saloum li mu yoroon moom moo di ab drogue li mu xamle sax ci kanamu enquêteurs yi moom moo di mbir moomee daal daf ko yoroon rek ngir jëfandikoo ko waaye itam nag nekkul woon nit ku nga xamante ni daf koy daal di jaay gannaaw sax enquête ba nga xamante ni daal am nañ ko moom mii di Saloum Saloum daal nañ koy defeere ci àjjuma ji di ko toppee nag détention et trafic de cocaïne ak rébellion outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions waaye itam tentative de corruption ndax moom saa itam jéemoon na daal bëgg daal waxtaan ak policiers yi bu ko defee nag mu jox leen dara ci xaalis ngir ñu bàyyi ko mu daal di dem waaye loolu leen nag mu jéewul antu ñu dem itam foofee ci diwaanu Kolda wax itam nag ci jëf ju ñaaw yu nga xamante ni daal yenn ci askan wi ñu ngi koy def muy ab benn pont bu nga xamante ni daal mu ngi foofee ci diwaanu Kolda foofu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di yenn ay xale yu góor di ay def ko du ñaaw teef ñoom nag jamono bi lenn rek la ñu dicté moo di daal di def di daal di desserrer ay boulon yu nga xamante ni daal dafa nekk ci pont boobee ne loole nag nekk sax mbir mu nga xamante ne nag jamono bi dafa daal di tiital loolu askan woy dëkk foofu waral sax ñuy laaj rek lii di sécurité bi ngir ñu gën ko renforcer lu ko mooy nag loolee ne mën na fee andi ay jéego yu doy waar ñu dem rek itam foofee ci diwaanu Touba Mbacké wax ci taw bi nga xamante ni daal ko taw na ko fa diggante àllarba jëm alxamis loolee nag sax daanaka jamono bi moom moo waral lépp ñetti téeméeri famille yu nga xamante ni daal ñoom dañ leen daal di expulsé bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci maanaam la nga xamante ne rek moo di information yi ñu am taw bi nag commencé gul sax foofee ci diwaanu Touba waaye itam li ñu xam ne rek bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Mokhtar Diop di député à l'Assemblée nationale waaye itam di conseil municipal foofee ci diwaanu Touba li mu xam ne daal moom moo di Touba daal jamono bi bu ñu moytuwul nag dina gën a doy waar li mu jàpp rek moom moo di askan wi nag jamono bi li ñu soxla rek moom moo di ay discours yu nga xamante ne daal dafay ànd ak jëf waaye nag soxlawuñu benn yoon ay discours yu nga xamante ne daal dafay ànd rek ak ay wax pasar pasar
Touba nag jamono bi soxla ay plus de centaine milliards yoo xamante ni daal dina mën a régler problème mu maanaam problème mën bii nii li ko dalee nag foofee ca grande mosquée daal jëm marché Ocass ak foofee di Kër Ña foofu yëpp nag nekk nag ay bërëb yu nga xamante ni daal daanaka ndox mi dafa feesoon dell mu mel ni nag màggal Touba daanaka sax lu mat ay fan det moom ak des daanaka matatul saa weer askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk foofu jamono bi am tiitaange gu ma sëkk di talal loxo nguurub Sénégal rawatina njiitu réew mi ngir mu ñëw dimbali leen ñu dem itam foofee ci diwaanu Nord Foire foofu nag sax daanaka bu ñu moytuwul nag dina gën a doy waar la fa xew nag moo di ay xeet yu nga xamante ni daal dëkkuñu benn yoon Sénégal jóge lu mel ni daal foofee ci diwaanu Nigéria ñëw nag foofee ci diwaanu Nord Foire nag daal di fay def la nga xamante ni moom moo di seen bidonville ñoom nag sax ñëw créé fa nag seen ay campuret nar faa dëkk nag mu nekk mbir mu nga xamante ni jamono bi mu ngi commencé fës ci diwaanu Sénégal étranger yooyu nag ñu bëri ñoom sax nee nañu fi ñuy jaaree moom moo di ci suñu ay frontière ngir mën a dugg fii ci diwaanu Sénégal gannaaw nag oto sax bi nga xamante ni fan yële passé dafa daanu woon foofee ci diwaanu Tambacounda muy ay nigériens yu nga xamante ni dañoo jóge woon seen dëkk bëgg a dugg Sénégal bi yoon nag foofee ci diwaanu Nord Foire nag bu ñu moytuwul mbir mi dina gën a doy waar loolu. ñu daal di wax itam ci mbiru candidat bi nga xamante ni daal dafa doon def bac moom sax mu yéene koo am waaye nag loolee fi mu ko nar a féete nag moom moo di ca kaso ba ndax moom nag liñ koy toppee rek moom moo di viol bu nga xamante ni daal ab ëmb la xale bu jigéen boobee ñu ko jiiñee viol la ki daal di jëlee moom nag xale bu góor bi sax di wuyoo ki turu CA Mbay di ab élève bu nga xamante ni daal ren jii mu ngi woon classe terminale daal di def bac moom sax nee nañu convocation boobee ñu ngi ko bindoon ca njëlbeen bi nga xamante ni ci la doon def examen boobee waaye itam nag ñu daal di koy may rek pour mu daal di def examen ba pare gannaaw nag ba nga xamante ne nag moom dagg na maanaam diplôme bii di baccalauréat daal ci la waajuru xale bu jigéen boobee nag daal di bind plainte boobee jébbal ko yoon ngir yoon daal di koy woo moom xale bi nag liñ koy toppee rek moom moo di détournement de mineur ndax nag moom waajuru xale yi jigéen bi sax ñoom dañoo jékki-jékki rek seetu daal seen doom dafa am changement bu nga xamante ne dañ koo nemmeeku ci ab yaramam loole nag ndekete yoo xale bi daal dafa daal di jël ëmb ba tolli ci ñetti weer loone sax la xamale ñii di ay waajuram ni que dafa daal di tëdd ak xale bu góor boobee ñu koy tuddee S Diagne moom nag sax daanaka nee nañu dafa daal di agressé sexuellement xale bu jigéen boobee ne waaye nag moom xale bu góor bi li mu xam ne rek moom moo di mbir mi matul sax juróomi minute waaye itam sax ci la xale bi daal di jëlee la nga xamante ni moom moo di mbir mi saa itam daal mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax dafa xaw a am jiixi jaaxa ndax nag gannaaw bi nga xamante ni daal dañ koo jiiñ xale bu góor boobee ñoom itam ci kanamu attekat bi moom xale bu jigéen bi dafa mujjee changé sax beneen version daal di wax ne kat moom ab beneen gardien bu nga xamante ni daal am na lu toll ci juróom benn fukki at ak juróom ñaar kookee moom moo ko daal di accuse maanaam kookee moo ko daal di violé mbir mi nag sax jamono bi ànd na jiixi jaaxa waaye taxul ni ko nag moom xale bu góor bi ba tey enquête bi mi ngi wëy di am foofee ci diwaanu Dakar rawatina diggante Pikine ak Guédiawaye nga xamante ni foofee la mbir mi daal di am ñu wax itam ci kàddu ya nga xamante ni kii di Adama Gaye di ab taskatu xabaar daal dina ko yëkkati ñëwaat bu baax a baax ci wàllum politique kii fii ci diwaanu Sénégal moom sax itam daal dinay bind ab post daal di accuser kii di Aïssata Tall Sall nekkoon fii jëwriñ gi nga xamante ni daal moom la ñu dénkoon wàllum justice fii ci diwaanu Sénégal moom nag sax kooke di Adama Fall daal li mu toppee Aïssata Tall Sall moom moo di def ay surfacturation ci la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique yi nga xamante ni daal gis nañ ni que jamono bi am na fii ci réewum Sénégal ngir mën a yombalal yenn ci ay prisonniers ñu ngir daal seen peine gën a mën a yomb ñuy gis seen mbokk waaye tam di dox ci seen soxla loole nag kàddu yooyu kii di Aïssata Tall Sall daf koo daal di weddi daal di def ab publication moom itam nekkat moom li mu bëgg rek moom moo di Adama Gaye bàyyi maanaam li nga xamante ne moom moo di diffamation yooyee muy def ci ab ndoddam moom nag li mu wax rek moom moo di mësta joxe lii di ay marché di ko jox ay nit ngir daal mën a def ay surfacturation ca la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique yooyee ne keneen itam ku yëkkati ay kàddoom moom moo di Moussa Diop moom sax nekkoon directeur général bu Dakar Dem Dikk waaye itam di président ànd Ngor AG jot na
moom nag lenn ret moom bi batam moo di jamono bi nag kii di Macky Sall nekkoon fi njiitu réew bañ a bokkati ci benn élection boo xamante ni dafay am fii ci diwaanu Sénégal moom mi nga xamante ni nag moom moo di maître Moussa Diop daal li mu bëgg rek moom moo daal ñu voté ab loi bu nga xamante ni daal kii di Macky Sall daal dafay daal di maandu ci élection yi nga xamante ni war na am fii ci diwaanu Sénégal ndax moom nag gis-gisam rek moom moo di Macky Sall bokk na itam ci nit ñi nga xamante ni moom ak ñu mu àndaloon ci ñi salfaañee ak yelle sénégalais yi waaye itam ñi andi ay maanaam ruumandaat ak i jiixi jaaxa fii ci diwaanu Sénégal gannaaw nag jëf yu bëri yu nga xamante ni daal def nañ ko ba tey jii nii loolee mu ngi nekk lu palpaawul lool. ñu daal di ko tëjee itam rek ci diwaanu Ndakaaru Njaay wax ci itam ramas bi nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy ramas yenn moto ñu gën leen woowee cak-cak ndax nag foofee ci diwaanu Ndakaar nag borom moto yu bëree bëri daal li ñuy joret moom moo di jàpp bi nga xamante ni ñu ngi leen di jàpp yenn saay ñenn ci ñoom di joxe junni ak ñaari téeméer yeneen ci ñoom itam di joxe ñaari junni teg ñeenti téeméer loolu lépp nag nekk nag ay kàddu yu nga xamante ni ñoom dawalkatu moto yi daal ñoom lu ñu jàpp rek moom moo di ba xam dañ leen a jëlee ci kaw tali bi lu ci mënti am daal jamono bi fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay ñi ñuy woowee cag-cag nag ñoom daanaka tiit la ñu def waaye itam sax ñuy talal loxo njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu gën leen mën a dimbali ba ñu mën a xëy ndax nag ñu bëri ñoom nekk ay soutien de famille yu nga xamante ni ci loolee lañ yaakaar ngir nag mën a yóbbu dara ci seen kër mbokk yi mu ngi noonu lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi di leen jox di rege suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi